Ama bu Yaraax Siteu bu anti ndeysaan Waale ngi taxaw Aboubacry Dramé ngi taxaw les arbitres ndeysaan lamb bu jeexee arbitre rek laa cay xalaat ma ne ko lamb bu jeexee arbitre laay xalaat ndeysaan Siteu bu anti ak ki nga xam ne mooy Ama bu Yaraax Siteu bu anti Ama bu Yaraax Siteu bu anti Ama bu Yaraax ay ca mu ngi noonu Dramé ngay wax ak ñoom Siteu bu anti Ama bu Yaraax Ama bu Yaraax Siteu bu anti ñu ngi leen may une minute de silence baa ngi noonu acca jeex na Waale koy arbitre ndeysaan Serigne nga toog Tidiane Dafa nga toog ak le nouveau arbitre ndeysaan Waale ngay wax ak ñoom li làmb nangu ak li làmb bañ nee na leen matt ak xët ak gàcc dara bokkul ci làmb ji nee nañ waaw laaj na ay juge am ndax pare ngeen juge nee na waaw laaj na Ama bu Yaraax mu ne waaw mu laaj Sinta Ande mu ne waaw arbitre sifflé na génn seen diggante tey journée Fallou Ndiaye la Ndiaye production moo woote woon ci diggante Siteu bu Ande ak Ama bu Yaraax waaye Ama lu muy def nii Ama mu ngay wër loo ndeysaan Ama da ngaa waane nag waaw waaye mbër day waane oxo Siteu bu Ande ngay dox ci kawam Siteu bu Ande ngay dox ci kawam Siteu bu Ande mu ngay dox ci kawam diggante Siteu bu Ande ak Ama bu Yaraax Siteu bu Ande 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 ak Ama bu Yaraax acca ñoom ñaar dalante nañ ci Ama Siteu ngay dóor laa ilaaha illallah ba kaawu du am la si Ama ngay déggoon caxabal Siteu bu Ande bañ na Ama biij na koy bañ na Ama bu Yaraax jàpp na Siteu bu Ande ngay wut fu mu jàpp Siteu bu Ande tamit jàpp na Ama ja nga koy jéem a mboot soo ko mbootee mu dem Ama bu Yaraax Siteu bu Ande ñaari xare lamb feeñ Ama bu Yaraax mi wóolu na boppam Ama bu Yaraax Siteu bu Ande Ama bu Yaraax Siteu bu Ande yëkkati na ko mu bañ Ama Siteu rocc na loxo ba dugal ko feneen Siteu bu Ande Ama bu Yaraax Siteu bu Ande Ama bu Yaraax laa ilaaha illallah ñaari xale yaa ngay wure kal tuur na ko demul Ama bu Yaraax Siteu bu Ande Ama nga koy mboot demul mboot déclenché nga Siteu bu Ande daan na Ama bu Yaraax ku daan Siteu bu Ande daan na Ama bu Yaraax Siteu bu Ande daan na Ama bu Yaraax rëbbi la wuleen Siteu bu Ande daan na Ama Siteu bu Ande Ama bu Yaraax